salaamaaleykum rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sénégalais yi di leen ñaanal jàmm salaam ko dafa wéegi dama tey si nuyu sénégalais la séyeur leen baal aku baax a baax ci weeru koor bi di ñaanal jàmm ñi nga xam ne maanaam mooy suñu mbokk chrétien yi yàlla defal leen carême bu mucc ayib yàlla ñëpp fekkee ñu ngi jëm ci fête bi yàlla na lépp oyof ñaanal jàmm ñëpp ñaanal sénégalais yëpp jàmm donc ñu ngi commencé wàññi prix les premiers denrées nécessités ñu ngi wàññi gis nañ réew mi fan yi voilà mais nag ginnaaw loolu yëpp dama ñëw def tuuti jàngat bi nag mooy ñun ñi nga xam ne maanaam tey dañoo ne si pouvoir bu ñu xeex bu ñu def dara voilà len nag lañ am maanaam nit tool ñu yóbbu la gendarmerie wala police waaye ginnaaw bu ñu defee loolu gis nañ ne yoon defut lu ko war maanaam yoon man central dama déposé ba ma demee déposé dama yaakaar ne bu ma demee man dinañ ma oo toog waaye defe naa loolu amul léegi rek dénkante naa ki nga xam ne maanaam mooy yor suñu dossier mooy lieutenant bi dénkante naa ak moom nee na ma dossier bi pareewul ndax dossier bi procureur moo ne nañ jël dossier yëpp ñu buukale ko fii ak suba ñu indi ko tribunal léegi nag damay xaar ndax bu subaa war naa dem commissariat encore léegi nag yoon amul ci dëkk bi te dëkk bi si fayantoo lañ jëm te nit ñi dinañ fayantoo ndax bu police taxawee neutre gendarmerie taxaw neutre ndax moom dégg ngeen ko mu ne moom daf police ak gendarmerie dañoo war a génn suñu diggante waaye léegi nag man maa ngi ñaan yàlla loolu sàkku naa loolu dama li may gën a wax nag li may gën a insister mooy justice Sénégal moom nañ ko xoolaat justice Sénégal nañ ko xoolaat ñun bu nekkee ñun dañuy ñëw jël si ñu sans convocation sans dara léegi bu fekkee ñeneen ñi ne nag ñu indi leen convocation wane leen ni war ngeen ñëw wuy si waaw d'accord waaw léegi nag man maa ngi toog di xaar kon ko woo naa samay avocat ñu ne ma dama nga toog nga déglu ñu damay toog déglu leen man nag ku ma xamee moo ma ñàkk fayda dem naa police dafuñ seen devoir maa ngi xaar tribunal bu tribunal deful seen devoir nu golo xam boo tey doomam réew mi nag fa la jëm réew mi fu mu jëm mooy fayantoo te dama lay wax son excellence il faut faire très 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 attention du ñu ay xale de lu ñuy liir xam nañ ko ñu ngi dugganteeg nit ñi dem fu ne voyagé nañ fu ne tukki nañ fa président Sonko muy le premier ministre du Sénégal man de waxuma kenn bu ma jàppale man doo mos a dégg mën a jàppale leen ma parce que man lañ loolu il s'agit de ma famille il s'agit de moi quand il s'agit de moi nag je peux régler moi-même mën naa régler suma yëfi bopp waaye kon ne justice amul Sénégal ñi day dem si fayanto léegi nag maa ngi xaar fayanto boobu nag ci lañ jëm incha allah rabbi maa ngi toog di xaar te wóor na alxuraan kem du ma bàyyi lu ma si yàlla may rek ma jël ko waaw waaye bët di ko sëbe nag bët di ko sëbe de li may wax tey moom bët di ko sëbe loolu olof la nag ndax ñi dégg olof ñoom xam nañ li may wax lan la bët di ko sëbe waaw man nag la ma mënoon def naa ko jël naa def acte citoyen dem naa déposer sama plainte dem naa entendre nañ ma déglu nañ ma woo nañ ko génn mu ngi waxaat ay propos waaye damay retenir nag dama naan je retiens teg ko sa kaw muy ñaari je retiens ma ni justice amul Sénégal waaw kay man nag man loolu man maa ko wax man waaw justice amul Sénégal police muy central ñi nga xam ne ñooy sama dossier ñoo tamit defuñ la ñu war a def defuñ ko waaye danañ fayantoo nag waaye dina métti de si fayantu bu métti lañ jëm nag waaw parce que dimbaliwu leen son excellence dimbaliwu leen ki nga xam ne maanaam mooy nu gouvernement mu dimbaliwu leen ndax yii bu amee police moo war a jël taxaw wax li mu war a wax woo ko ne ko yow nangam loolu laa xamal bu njëkk ba waaye pas bii yéen a ngi yàqal Diomaye nag son excellence yéen a ngi ko yàqal de police nationale yéen a ngi yàqal son excellence la justice Sénégal bi doxul loolu sama intime conviction la parce que il s'agit de ma personne nit toog tuumal ma tooñ ma mu génn ngeen bàyyi ko mu nekkaat aca nañ leen dem waaye bëdd ko sobe nag un homme averti en vaut deux waaw man dama ko multiplier par 6 merci beaucoup